Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yéen ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar fi nga xam ne moo di Siwal nekk ci département bi nga xam ne mooy département bu Kébémer nekk ci commune bu Bandeñ nekk ci arrondissement bu Ndande ci bis bi nga xam ne dañ ko jégle Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal réew mi ñaanal bitim réew bis bi nag askan wi ñu ngi bàyyi ko ci réew mi ak bitim réew ak fépp léegi nag dañuy ànd ak yéen rek incha allah dëgtal leen lépp li nga xam ne jot na fi xew ci bis bi fii nga xam ne si mooy seen télévision YouTube Mbadiar TV ñu xëy nag jàng na alquranu karim wax ko yàlla subhanahu wa taala ci njiital imam barakallahu moom itam Serigne Issa Seck ak chef de village ñoom ñëpp muy dëkku diine di dëkku l'islam léegi dañ dem nag egg fi nga xam ne nag fi la xéwal yi am ndax bi ñu xëy ñu ngi berndeel seen i gan. Soxna si maa ngi lay nuyu. na nga tudd yow. waxal ci kaw. Njaabi Kebe laa tudd. Njaabi Kebe bis bu tedd bi nga xam ne ñu ngi ko def fi nga xam ne moo di Siwal tey soxna yi gis nañ seen taxawaay bu rafet yaakaar naa ne tey liggéey bi fan ngeen ci toll. liggéey bi ñëpp. waaw sa bis bu tedd bi nga ne. bis bi sama bisu maam la man. sëriñ la maam Demba mooy sama maam. ñooy sant sunu mag yi. ak sunu yaay yi. ak sunu rakk yi ñëpp. ak sunu dëkkandoo yi. waa Njaxate ngi fi waa Pël gi ñëpp a ngi fi. ak sunu nijaay yi. gis nañu jigéen ñi seen taxawaay bu rafet bi nga xam ne tabaraka taw ne fu ngeen fan ngeen togg ci togg yi. togg yi. instant yii nii ñuy ñulug nan. ñu ngi ñulug. waaw ñii ngi ñulug ñii ngi sabati. waaw mën nañu xam kon ci ñu dem xool bu baax a baax ndax gis nañu soxna si nga xam ne moom nga wax ci turam nu mu tudd moom. soxna Maga Seck. soxna Maga Seck. waaw ak Khady Sall. ñoom ñooy jiite jigéen ñi. waaw ñooy jiite waaw. kon daal ngeen yi kontaan nañ. kontaan nañ trop bu baax a baax. waaw. soxna yi ziar naa leen waay na ngeen def. waa bis bi naka nga ko gisee. mais dégguma dara de. neex na mais togg yi. mais bisu ren bi dafa mel ne moo dàq bisu daaw bi de. seen bisu maam bi mais li may laaj togg yi neex yi aawa yi la wala ñaareel yi. du ñaareel du aawa ñetteel yi la. kontaan nañ bu baax a baax. waa kon tabaarakallaa ñu xool li nga xam ne nag moom la ñuy togg tey waa soxna si waa lii moom yéen a ngi ci xewal yi de. nga de ñoo ngi ci xewal. ngir lépp ngir seen maam. ngir lépp ci suñu maam rek. maam. ñëw jàpp ci ba baax nekk si waañ bi rek. waaw parce que yéenee bëggal gan bi. na nga tudd yow. man Khadija laa tudd. Khadija mais tukulóor yi mën leen ñëw ñi ci ndog yi de. mais est-ce que gars yi tabaarakallaa lan nga wax seen borom kër yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw tey jàpp ci bis bi soxna si yow. waaw lépp a neex macha allah. na nga tudd yow. man la Ami Kola Seck. Ami Kola Seck. doomu Baye Issa Seck mu Alaaji Assane Seck Alaaji Assane Seck mu Maam Demba Seck. kon yow daal dafa mel ne que yow yaa sama soxna yow yaa jox sama soxna ay sagar maam Daba. waaw. ba du ngeen lekk wa ci ko. Maam Daba mu doomu Badiane Yacine. waaw sama ñaareel la mais kon d'accord naa ne kon d'accord ngeen ne ñaareel yi lu fi neex ñoo ma. déedéet fii lu fi neex. lu fi neex ñaareel yi. kan la. lu fi neex aawoyee. aawoyee. waaw. lu fi naqari. lu fi naqari. ñaareel yi. déedéet d'accord uma de. ndax aawoyee moom. dañuy defar ba mu baax. waa soxna si yow bu ñu la laajoon maam Demba loolu ciy wax. lu ma leen di wax. waaw. ma ne leen kooku mooy ndem caari ma ca caar. ndem caari ma ca caar ngoy saam benn ngay takkum néeg bu doon ñaan mu sumul mbaal. waaw maam Demba jur Moussa Fari Yàlla Moussa Fari Yàlla moo bënut teen.
tabax jàkka Assane Fari yàlla demoon Màkka ñu koy laaj kurusu Màkka ba nag ni doyalaguñ maam Assane Seck maam Assane Seck ñooñu ñooy waa kër Demba Seck doyalaguñ ci ñoom nag te duñ ci doyal ba faaw yàlla na leen yàlla may yax yu seet amiin fekk ak ku leen fa amiin jërëjëf Seck kon lan ngay wax kilifa yi nga xamee ñi ci dëkk bi kilifa yi ci dëkk bi xanaa di leen masawu coono di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yokk seen diine yàlla yokk seen barke may leen fan bu gudd ak wér gi yaram dafa mel ni bis bi wax dëgg yàlla fu ne ñu ngi fiy jóge ci réew mi ak bitim réew kon yaakaar naa ne dëkk bi am na lu ci jaadu muy lan ndax wax dëgg yàlla suñu maam moom lim ñu defal ca kaw ca kanam rek na waaye nag am nañ loo xamante ni bu ñu sañoon moom ñu jàppaleen ci muy lan muy gën a yokk ca kanam rek muy lan bëgg nañu yoon waaw bëgg nañu courant bi dolli ko ndax suñu lampi mbedd yi benn tëkku ci amuñu machine soq amuñu machine wal loolu suñu jafe-jafe aw yoon suñu jafe-jafe waaw machine soq suñu jafe-jafe waaw machine wul suñu jafe-jafe waaw courant bi mbedd yi benn tëkku ci mbedd yaa ngi lëndëm te bu ñu sañoon ndox mi doy na ndox mi moom doy na ndax am nañu forage am nañ laad guerre waaye lii daal moom bu dolli ko mais diggante fekk Ngumbaay yoon wi metti na de metti na trop ndax fi mu ne nii bu fi jigéen jàppoon tey bala ngaa dem di nga sonn ndax amuñu benn kon daal lan ngay sant gone yu góor yi nga xamee soo ba léegi soxna si ñu ngi sonn ànd ak seen i jigéen ñu ngi sonn ànd ak seen i jigéen di leen ñaanal yàlla yokku leen defal leen barke ñooy mag say mag mu amu ñam di leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal barke maam Demba Seck yàlla na leen wàllu ñoom ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ku bokk ñëpp a bokk na nga tudd yow ñëpp a bokk na nga tudd maam Demba ñëpp a bokk ci moom mais na nga tudd yow góor ak jigéen ñi may dégg képp kuy julli ci Seydina Muhammad ñëpp ci Demba man maay soxna Ndeye Mbaye soxna Ndeye soxna Ndeye Mbaye moom Baye Jibi Seck waaw Jibi Seck Amina Seck Amina Seck moom Issa Diop Mbaye Issa Diop Mbaye moom Ablaye Mbaye Ablaye Mbaye Daaba Mbaye Daaba Mbaye Mor Mbaye Birane Mbaye kon daal yow ci dëkk bi sa dëkk la daal wala li nga wax am na solo trop salaamaaleykum sëriñ bi ziar naa la waaw naka yi tey dafa mel ne seen bisu maam bi nakal ngeen ci taxawee tey ñu ngi sant bu baax nag di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tuub di sàkku ñu ñaan leenu ci borom bis bi ci barkeem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw bis bi gis nañ taxawaayu xale yu góor yi wax dëgg yàlla gis nga ñu ngi ci waañ wi di liggéey dara manqué wul te ku ne xam na ne siiwal boo ko tuddee mboolem dañoo dëkkin bu rafet moo xam pël la moo xam wolof la loolu lépp mu taxaw tax ngeen àndandoo ci liggéey bi léegi seen génération yi war a ñëw lan ngeen leen digal boo leen du digal tey xanaa ñu topp ci sun tànki way jur yi nga xamante si nii ñoom lañ gis nii waaw ndax ñu ngi teg ci yoon chaque jour ñu ngi wax nii ak nii moom lañ war a doxe dee leen defee nii dee leen bàyyi lii loolu kese moom lañ war a jàpp ndax ñun moom lañ gis te comme ñoom ñoo fekke woon ñoom ñoo mën a wax li nga xamante ni si ñoo fi nekk dund ak moom waaye dafa mel ne soxna yi wax nañ ko sànq li nga xam ne dëkk bi wax dëgg yàlla bëgg nañ ko ba ci lampe mbedd yi demee ni ki noonu yéen sonis bi bu ngeen doon laaj yéen lan ngeen gën a bëgg fi ñu toll waaw ñun li ñu gën a bëgg moom mooy lu développé suñ dëkk maanaam li ci jiitu mooy lampi mbedd yi buñ sañoon mu tàkk waaw te ñun képp koo xamante ne si ni ñëw nga di nga ñu ci fekk incha allahu rabbi waaw moom loolu bokk na ci li nga maanaam li nga bëgg a wax mooy lu waay di def da nga cee jiitu waaw waa dëkk bi ñu ngi ciy jiitu daal waaw ñu ngi ci liggéey waaw kon nag SONES bi daal jàmbaar lañ waaw jàmbaar lañ moom ñu ngi def luñ mën waaw xewali woon fan ngeen ci tollu buñ sañoon moom ñu jàppale xewali moom fi ne nii daanaka lépp mat na mën na ni lépp yemb waaw mais daaw de dafa mel ne màggal gi ne gàmm gi wala màggal gi wala ziar bi loo ko mën tuddee neexoon na waaye gu ren gee ko dàq de waaw macha allah mooy dàq bu daaw gi neex na mais gu ren gi incha allahu rabbi dañoo bëgg mu dàq bi mais nag dafa am lu ma la bëgg a laaj tuuti quoi pour tooñ dafa am dàll yi ñu fi gis dañoo xamul ku sant Seck ko moom wala ku sant Diaw wala ku sant Guèye daaw lañ ko fàtte woon ku ko ci moom daal yooyu xam naa ngeen yeeg njawee ni ñoo koy moom ngeen yi dégg ngeen ko de ngeen yi wala njawee ni ñoo koy moom est-ce que duñ jóobee nii suñ sañoon daal macha allah ñoom moom na njawee nii ngeen yi kontaan kon nag xewli lépp mat le tabaarakallaahu daal yal na yàlla moo asalaamaaleykum mbokk mi ziar naa la
sëñ Yaas Seck ñu ngi lay nuyu di la ziar baax di la ndokkeel mu mel ne tabaarakallaahu bis bi nga xam ne nag moo di bisu diine di bisu lislaam tey noo ngi fi nga xam ne mooy Siweul Seck yow itam gis nañ taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy taxaw fi nga xam ne moo di Siweul Seck ci turu imam ak chef de village tey nag adduna bi ñu bari ñu ngi lay seetaan fi nga xam ne mooy Mbadiar TV international te télévision boo xam ne ñu ngi ko ubbi fii ci Mbawor kon nag ñu jox la rek nga sant mbooleem doomu aadama yi seen taxawaay bu tedd bi bismillah Yaas. waaw kon asalaamaaleykum ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la balaax di la balaaxu di jégalu maanaam ci coono yeeg yëpp ñu ngi ci sant yàlla di xam ne nag lii lépp nag sunu waajur yi la li ko waral nag muy sunu maam Demba Seck ndax tey jii bis bi bu tollee nii ginnaaw yàlla moom la ndax tey li naan ñaanu mag ña liñ dinaan wax yëpp nun gis nañ ko tey ñiy sant nag sunu chef de village di imam mooy li naan benn xeet jàmm ñaari picc Isa Seck di imam di chef de village kon loolu yàlla moo ko defal loolu léegi di nag ñi ngi sant nag waa dëkk beeg ñun ko bokkal ñëpp ak tund wi ñëpp ñu ngi leen di sant nunu suñu xol dafa fees ba maanaam xamuñu sax lu ñuy wax waaye nag bis bi daal àlla daw mena te incha allah day gën a neex bu yàlla defee loolu incha allah ci kanam bu neex yàlla waaw gis nañu tey fu ne ña ngi fa bàyyi ko rawatina askan wi nga xam ne mooy askanu cekkeen muy Dakar wala Touba wala feneen ba ngay dem seen mbokk yi nga xam ne ñoo ngeen bokkal cekkeen gi muy Sam Seck ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na tey ci bis bi dëgg la waaw léegi li ñuy wax noonu di ñu sunu mbokki Dakar maanaam képp ku askan wu sant Seck ci réew mi kon dañuy wax ni ñoom teew si nañ fii rawatina nag waa Sam Seck gi xam si ni ñoom it ñoo maam Demba Seck ak Alsaan Seck mi xam si ñoom ñoo sanc lii kon ñoom it ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay li commencé Touba ba Dakar maanaam réew mi daal li ma la mën a wax daal réew mi waaye képp ku sant Seck rek te askan wi Siweul Seck kon dama naan ñëw na li commencé gëti guy waa Njaxeer gëti yaaram sanc muur ñoom ñëpp daal ba guy mbay daara sàll daara xara bandañ Faas xara ndak kër Madoun sàll kër Madoun ñoom ñëpp daal ak kiir jom cubeen ba taw feex ñoom ñëpp ba ngay jawaat ñoom ñëpp ñu ngi fi kon daal ñi ngi sant yàlla bu di santaat gis nañ Yaas bala ngaa jeexal liggéey boo xam ne def ngeen ko mooy jël ko tudde ko koo xam ne tey ci dëkk bi la dëkkoon doon ànd ak yéen ba suñu borom tabaaraka wa taala jële ko fi ngeen jël bis bi tudde ko kooku mooy kan ak lan moo doon jukkoom waaw kooku mooy Demba Seck di sunu mag joo xam si ni moom it ak mag moom Modou Gadd di sama mag ñoom ñoo doxaloon lii di ko doxal ba yàlla def Pape Seck ñoom ñëpp ak Modou Seck ñoom jiitu ji waaye ginnaaw yàlla sunu ñemee dañ naan Pape Ngañ ak ku ñuy wax rakkam bu ñuy wax Ibra Seck ñoom it ñoo taxaw lii ba nun ñëpp ñu may nu fit ba tax ñu ñemee kon nag lii nag tey bu baaxee ginnaaw yàlla dañ naan ñoom la Demba Seck mi ngi tudde moom fan la nekkoon moom Demba Seck mi ngi dëkkoon Kër Mbay Fall fii la jóge woon Siweul gi tuxu woon Kër Mbay Fall waaye nag yëppam daanaka Siweul day wax bu ma masaan wax danaan su man sañoon Siweul mooy dàq Ndakaaru bi naan grâce armée yi miire nañ ko xabru maam Demba Seck bii ku ni wax Cheikh Seck moom it te lu ca Dagay Sarr moom it dañ ni du ko bokk ak kenn kon lépp luñ ko def ba tey ji ba rab na nañ bunt ya raax nañ ko ba tubaarkalla macha allah moom it garage Ibra Seck Cheikh Seck moomu kon moom it ginnaaw loolu bi mu paree kon yéen a ngi préparé pour yeneen affaire waaw kon ñi ngi yeneen projet daal waaw ñi ngi wataat yeneen projet di gërëmaat nag sunu maire di Assane Seck moom it tey dëkk bi lum ci man ci lu baax mi ngi koy def ba bërki démb lamp yi salaire yi bi mu amee problème ba ma ko waxee def ne ma avant le 2 ba sa bala ndaje may ñëw te def na ko dinaa ko def nam ko waxee woon ne la ko équipe bi la indi fii ñu defar ko kon moom it dañ ko ci sant bu baax ba xam naa ñëw na léegi sax mi ngi kër gi moo ñoo may woon ni léegi waaw incha allah bu su yàlla kon nag jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm ci équipe bi nga àndal yëpp seen liggéey rafet علينا قادة على وذلك
ginnaaw bi nga xamee tabarakallahu bis bu tedd bi ñi ngi ko jagleel ki nga xam ne ni si rek mooy sunu maam ci tedd maam Demba Seck sëñ bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen fay bu baax. mën nañu xam sa tur. waaw man la Pape Issa Seck doomu ci Baye Demba Seck. Baye Demba Seck tey dëkk bi dañu jël bis bu tedd bi tuddee ko lan mooy seen mbégte ak seen taxawaay ginnaaw bi nga gërëmee ki nga xam ne rek mooy daayira bi ak askan wi rawatina xalifa maam Demba tey di borom dëkk bi di chef de village bi kon jox la rek nga nuyoo. waaw gannaaw bi ñu sant yàlla julli si sallallahu alayhi wa sallam. ñu sant ñëpp di ñëpp waa dëkk yëpp. di leen sant bu baax a baax ci bés bi ñu tuddee suñu waajur muy Baye Demba Seck. Baye Demba Seck fekk baax fii ci dëkk bii. juddoo fi yaroo fi. bon ñun nag ñu juddoo Dakar waaye lépp lu xew rek. maanaam ba ñu ngi xale bu ndaw lañu tàggal ñu di ñëw ci dëkk bi. kon tey bu ñu ñëwee gis dëkk bi ñu tuddee ko tey bis bi nii. loolu loo xam ne tey lu ñu rafetlu la. ñu ngi koy rafetlu ñun ñëpp ak suñu njaboot yëpp. man ma xam ne maay mag bëri ci xale yëpp atuñ kenn. waaw ñu am nañ bëtt moo xam ne nii xam nañ fi commencé mais xam fi mu yem. di gërëm waa dëkk bi nag. mënuñu leen fay. di gërëm ñëpp suñuy waajur fi nekk suñu ay maam suñu ay baay. di gërëm ñëpp sant ñëpp di xam daal bis daal wax dëgg yàlla gën a ñëw kontaan. waaw gën a ñëw bëgg. kon daal yi ànd nga ko ak njabootu maam Demba moo xam sëtiis ak doom yeeg gerbaat yi ñëpp daal ak xarit soppe yi bàyyi ko Kër Mbaye Fall ñëw fii. waaw ñun ñu ngi ànd ak bon ñu ngi ànd ak ñëpp. ñëpp yëpp ñëw nañ ñu ci bâche bi soxna yëpp lañu àndal. suñu doom baay yeeg suñu doom ndey yëpp lañu àndal ñëpp teew nañ. waaw dama xam ne su ma limee rek damay. da ngay juum mais daal ñëpp képp ku Baye Demba si jur rek. ñu bëri ñëw nañ. ñu ñëwul tamit yóbbante nañ seen maanaam isi nañ. ñu daal ñuy sant dolli gërëm. di sant waa dëkk bi mënuñu leen fay. ñu leen sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan yàlla sama borom subhanahu wa taala bis bii nii yàlla nañ ko yàgg fekkee. dañ ko teew ci wàllu naan xam. gis nañu Baye Demba ku bëggoon dëkk bi la yéen lan mooy seen njeexindal tey yéen en tant que doomi ak sët yi. waaw suñu jeexindal tey mooy Baye Demba Seck dafa nekk koo xam ne nii ku naqaree remplacé la. ku naqaree yëg la. Baye Demba Seck yàlla moo ko def ni mel ñun ñi ay doomam mënuñu koo dab dañuy góorgóorlu rek waaye mënuñu ko dab koo xam ne yàlla moo ko dafa andi yàlla suñu boobu moo ko tànnal boobu dafa ko boppam ñu mën ñu lu topp ci ay tànkam rek di jéem a lu naan lu leen def lu baax ñu cee roy waaw ñu jéem lu ñu mën nag dañu oo ñëpp suñuy rakkee ñëpp ñu jàppale si parce que nit mënul dara fàttewu leen dëkk bi daal dëkk bi moom mënuñu ko fàtte suñu dëkk cosaan la donte duñu fi jóg léeg-léeg ñu fa liggéey waaye su xel du fi jóg mukk li ku nekk si cosaan mooy maanaam moom nga am ku bàyyi say mbokk dañ ci ay mbokk jàmbur da nga rëcc ñu amuñu lu mbokkam wax dëgg yàlla dëkk bi moom mënuñu leen fay di leen ñaan gudd fan ak wér di ñaan dañ leen di gërëm ñëpp di sant ñëpp wax dëgg yàlla kon nag yaa ngi ànd ak waa Mbadiar TV tabaarakallaahu lépp itam muy bésu dëkk bi nekk itam wax dëgg yàlla taxawaay bu rafet di gërëm ñëpp ñi nga xamee moo bokk ndax maam Demba dafa yaatu man mii di wax ak yow rek sama njaboot rek ci maam Demba lañu direct ndax maam Roqe Sey mi ma yor yaayam mooy Yacine Seck Alaaji Assane Seck maam Demba kon maam Demba dafa yaatu ci Sénégal gépp foo mënti dem fekk leen fa kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. maa ngi gërëm wax dëgg seen taxawaay rafet na yéen waa Mbadiar TV yal na yàlla sama borom dul seen fan nga leen xewal yu bëree bëri ci seen jërëjëf waaw xam nga lu ma ñaanal. waaw keroog maa fi jóge. waaw bu saa mu dee nee salaamaaleykum yàlla bu mu yóbbu loxoy kese. ma yàlla nga yóbbu tuyaaba. yàlla bu mu yóbbu loxoy kese. yàlla ma fa dal di. tabaarakallaa yàgg waaw nga ne yow mi doom nga ne lu mu wax mu ne. dafa wax ne. saa yu dee ñëwee. dane wax yàlla na gaaw. te mu bañ fee nekk daal di lakk-lakkal waaw te xam ne ñëw na rek loolu lay ñaan. waaye suñu borom day ñaan leen ma may la. yàlla nag te jaamukatu yàlla. yaa rawatina taalibe Seydi Jamil borom Faas. waay yow mère yow dafa mel ni da nga xamul Seydi Jamil borom Faas. télé ma tax a bàyyi yoon. Faas. télé ma tax a bàyyi yoon. حركة كل شيء بإرادته وهو بكل شيء حليم وهو على كل شيء قدير سونو بروم دي إنه حليم بشات صدوري moo xam ne ci xol yi julli nañ nag ci xiyaarul aalamiin mi nga xam ne ku dul woon ak moom adduna du am sax bay ñàkk lii ndonga lii wàcce kàddoom li mu wax dañ koy déglu wax dañ koy déglu nga gën a mu ne lekk yi ak naan yi ak solo bi baax na waaye am na lu ko gën maa ngi koy déglu
muy sillatu rahim gi te sillatu rahim fardun min al faraidi sillatu rahim farata la ñu aj ak woor ak natt asaka ak tudd kàddu seede yi ak julli woor ak aj ak natt asaka ak kàddu seede yi mu nekk farata noonu la jokk ak bokk nekk farata ndax yàlla su ñu mu doon ngeen di jokk seeni bokk dafay di def lu mëtti ak bari ngeen nen suul ko bu tojee mu jóg dugg ci géej gi wala mu dugg ci àll bi waaye daf ñu wutal ay doomi nijaay wutal ñu ay doomi bàjjan wutal ñu ay doomi ndey wutal ñu ay doomi baay wutal ñu ay bàjjan suñu borom subhanahu wa taala ci yërmande mu defal ñu lu ñu wax silatu rahim muy ak ponk ci yu baax yi kii araam na la kii dagan na la koo mën a takk doo koo mën a takk mën ngaa takk doo la organisé wu gënal suñu borom dafa bëgg ñuy jokk ak bokk nit bu faatoo su jullee woor taxawee ak jàng alxuraan ak yu baax yi jokk ak bokk day taxaw war koo seede bu ko seedewul suñu borom du gëj ci ñoom su ko defee nag nit ki nag bu faatoo fi ñu koy laajee ñi koy laaj ñoom dañuy indaale seen fayda ak bëgg jëflanteeg moom ndax mi ngi doon jëfee ndigali borom waaye jokku bokk mooy li nga xam ne yàlla daf ko fonk ba ku koy def dafa lay yàlla du ragal kenn yàlla du rus waaye dana jomb bu ko defee yàlla daf lay jomba fitnaal ndax dafa wax ne yaa ngi doon jokk sa bopp jokku bokk ñu ko ne bu la neexee nga def bu la naqaree nga bàyyi déedéet comme aj Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam